kër Cheikh Mamadou Mountakha góor yàlla xalif général kullu murit ko jëm foofu nga ne tey jii délégation bi ñëw mooy Cheikh Abdoul Aziz Al Amine barke Serigne Bamba Abdoul Aziz Ndiaye mu bàyyi Alé Ndiaye waaw waaw borom Iris Zador PDG mooy yegg si tey barke borom Touba Abdoul Aziz Ndiaye PDG Zador Ibi da nga naan defoon nañ ko daawaati jéeg ay daaw ak ren ñu fekkewaat ko barke mu ñëwaat ci kan Cheikh Mamadou Mountakha woy juróom waaw Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye mu bàyyi Alé Ndiaye barke Serigne Bamba Cheikh Abdoul Aziz Al Amine moo ñëwaat tey jii seet si waat jàmbaar ci waaw xaaral sa waay ñëw délégation Serigne Fallou Star dafa mel ni yaa ngi kër Serigne Mountakha Bassirou de Baboy waaw dafa mel ni yaa ngi sa kër Serigne de sa kër xalif mais Papa Massata siyaar naa la yaa ngi jàmm maa ngi si jàmm baax a baax a baax sant yàlla bu baax a baax a baax nit ku baax a gi nii waaye Massata barki borom Touba Ndiak Ndiak mën nga xam ne sa àdduna yëpp doon ko laax waaye loolu baaxul nag waaye Ndiak waaye nii kër sëñ Mountakha Bassirou Aziz Ndiaye war a dugg siyaara sëñ Mountakha Bassirou barke la ilaha illallah ci biir délégation waaw taaw ngi laay wallaay taaw ana Ndiak mooy Baye Alé Ndiaye ana Balla Gaye ñu ngi nii sa ginnaaw Baboy Balla noo ngi lay jaar sa wayjur bu baax maa ngi ñëw de fan yëpp dama yar ami teggin am sutura sëriñ bi sa doom sa sët sa taalibe def nanu raw na mu doon def waaye dafa waxam ni bi ñuy ñëw addiye ji mu indi ak i bokkam lim jëkk a ñaan yoolab addi yi yàlla na doon sa gudd fan gu ànd ak wér amiin yaa rabbi amiin Abdou Aziz a ngi nii Alaaji Alé Ndiaye baayam Alé ma jigéen ma nga xam ni yéen a bokk néegam ndey mooy maamam moo jóge woon Tayba dàq wen nag yóbbul ko Seydi Hadji Malick Alaaji Alé di ko def ca Seydi Boubacar doon ko def ca kër Serigne Fallou sa mag ju baax ja Alé bàyyeegut Abdou Aziz ànd ak rakkam ji di bàyyi Alé ak xaritam yii ak soppeem yii Massata maga ma ngi nii di taaw Alaaji Alé sa sët Balla Gaye 2 ma nga nee ak Balla Beye 2 Abdou Aziz dama koy tënk ab jëf ju taaru ji muy jëf dama ko nii lii ngay def te di ko def bëccëg di fekk sa sëriñ sa maam nga xam ni moo toog di sëriñ Touba di Mamadou Bachir nga sarse ab oto def ci ay nag def ci macaroni def ci diwlin def ci vermicelle lépp loo xam ne ci àddina bu ñuy def sant gii sa maam ju baax te noonu bu yëg seen nañ sant suñu borom Abdou Aziz sa sët bi indi na ko sëriñ bi nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal nii mu koy defee nag bu màggal ñëwee kenn ku ne xam na ne Alé Ndiaye ko jur sëñ Babacar la toppal waaye daf ne maam maaram kenn la kon màggal ak sa maam gi bu ñëwee yàlla suñu borom dimbali ma fekke sa maam Serigne Mountakha Bassirou ma man koo gis danaa fexe ba kenn du ma ci man kenn du ma cëpp ko ci oto camion bi sarse ko ci ay nag ak i teranga dane bu sëñ bi jëlee li mu moom li ci des damay wër njabootam gi ak njabootu maam Serigne Touba ak cheikh yi kenn ku ci nekk ma sant le Serigne bi yàlla moom nee na yow yaay sant le maam Serigne Touba yàlla waaye moom yow lay sant le yàlla suñu bopp na nga ko ñaanal mu gudd fan ñaanal ko usine yi mu bëgg a ubbi bëgg cee liggéeyal yàlla lépp yàlla suñu borom sottal ko lii nga xam ne mooy ibil sadoor yi nga ñaan ci yoroon nga ko yàlla suñu borom barkeel ko barke ñun ñëpp nag kenn ku ne na wax ci xolam ne Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér li nga naal yàlla na nga ko yàggale Mbàkke Abdou Aziz li nga ma waxoon ëpp na lii Cheikh Diane sama doomu ngi nii doomi Alaaji Cheikh Samb ma daa ñëw tiib ak Daaru Salaam del fekk jërëjëf Mbàkke jërëjëf Serigne Khadim Mbàkke Serigne bi kàddu bu baax a baax jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Serigne bi dafa wax ne mi ngi sant bu baax dina xam ne tey am na mbégte lool ko defee ren nga ànd ak say xarit say wëllëre ak say rak
ngeen ñëw ci kanamam ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bii ndax sa liggéey bi rafet na lool kenn ku ne xam nga ne umma islam bi fépp nii nga koy jëfee Touba noonu nga koy jëfee fépp kon nag loolu mu ngi leen ci sant di sa taxawaay dina ñaanal suñu borom kàttanal la may la fan mu gudd ak wér ba nga gën a ma nekk ci liggéey mu ngi la koy ñaanal baax a baax kon na ñëpp tàll seen loxo bismillah nee na bi muy ñëw dem na ci sëriñ Babacar Sy Mansour yégal ko ne moo ngi ñëw ci yow sëñ Mountakha mu bég ci lool yóbbante ne ko ne dina la yónnee ab délégation bu ñëw ci yow incha allah ajjuma siyaar si la ñëw fi incha allah jërëjëf. Mbacke yàlla nga fi yàgg ñaanal ko bu baax moom ñu mandal. Mbacke yàlla nga fi yàgg te wér. amiin sama baay Alaaji Mansour may ñu sëñ baa ngi ñaan may ñu bismillah ñu tàllal sëriñ baa ngi ñaan ñu teewlu ñaan kenn ku ci nekk la bëgg mu fas ko ñëpp bokk ñaan ñu mel yoon waxkat la man waxkat kenn rek mën a wax ndam waaye tey amati nga ndam Serigne Mountakha nee na bég na ci yow te mbégteem Serigne Touba mooy mbégteem Baye Ala Ndiaye Baye mon ami Bada délégation bi nga àndal Cheikh Abdoulaye Sy Talami jërëjëf Ndiaye Aziz Ale Aziz bég nañu lool nañ leen may interview di fii ñu dem ah ana gaay yi na gaay yi Mass kaay ni na gaay yi ñu ana Baye ñaa ana Baye neel ñi Mohamed ñëwul ana Mass ñëwul waaye bàyyi ma ay mu ñëwee ci waaw def ma dara ay kat la ñu Omar kay taxaw nii Omar taxawal nii yàgg nga am ndam de waaye tey amati nga ndam ñu déglu ba interview saa pare ayca asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey ñoo ngi fii ci dëkkub Serigne Touba bi dëkk bu tedd bi ànd fekk Abdou Aziz Ala Ndiaye doomi góor gi Ala Ndiaye surtout mi jigéen bi tey mu ñëw fii seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha di Serigne Touba mu sotti mbokk yi tey Abdou Aziz nga ñëw fii tey fekk bi Serigne Touba fekk Serigne Touba Serigne Mountakha bi nga ñëwee Aziz tey ba dëkk bi dëkkub Serigne Touba bi lan nga yëg. waaw alhamdulilah di sant yàlla bu baax a baax di mbooloo mi di ko commencé di si yàlla suñu xalifa sama xarit suñu papa xarit ñu ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte nag bu baax di ñëwaat Touba li ñu gën a kontaan ci ñëwaat Touba ba mooy ñu def ñu koy def ñu dem ba sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour macha allah délégation Aziz Ala Ndiaye kër Serigne Mountakha Bassirou barke Cheikhul Khadim war a ñëw siyaare Serigne Mountakha Bassirou Aziz Ala Ndiaye ngi nii ah Balla Gaye dee ngi nii barke borom nan ma Aziz nañ ma ñëw tuuti waaw nañ may nañ may gani ba noppi yàlla maa leen dugal defal naa Mohamed salaamaaleykum ñu may gani ngir yàlla nii kër Aziz kër Serigne Mountakha Bassirou damay orienté barke Balla Mbacke Balaye sa jërëjëf ko Mbacke Balaye sa jërëjëf ay suul sëñ bi
sëñ Mamoun Lo Diop Mbaye yéen ñi Aziz àndal ñëw leen nii ngeen taxaw ci ginnaaw Aziz délégation bi bu ñu jógee ngeen door a agsi maa ngi ci Balla ak Aziz Ala Ndiaye waaw damaa bëgg ñu buñ jógee barke Serigne salaamaaleykum sëñ Ba sëñ Xaadim may ma tuuti mais Aziz bismillah Serigne may ma xam nga ko may ma ñëwoon mi nga xam ne moom moo jiitu délégation may leen ñi ñëw ab yar ami teggin am sutura sëriñ bi sa doom sa sët sa taalibe def nanu raw na mu doon def waaye dafa waxam ni bi nuy ñëw addiye ji mu indi ak i bokkam lim jëkk a ñaan yoolab addi yi yàlla na doon sa gudd fan gu ànd ak wér amiin yaa rabbi amiin Abdou Aziz a ngi nii Alaaji Aale Njaay baayam aale ma jigéen ma nga xam ni yéen a bokk néegam ndey mooy maamam moo jóge woon Tayba dàq leen nag yóbbul ko Seydi Hadji Malick Alaaji Aale di ko def ca Seydi Boubacar doon ko def ca kër Serigne Fallou sa mag ju baax ja aale bàyyeegut Abdou Aziz ànd ak rakkam ji di bàyyi aale ak xaritam yii ak soppeem yii Masata maga ma ngi nii di taaw Alaaji Aale sa sët Balla Gaye 2 ma nga nee ak Balla Beye 2 Abdou Aziz dama koy tënk ab jëf ju taaru ji muy jëf dama ko ni lii ngay def te di ko def bëccëg di fekki sa sëriñ sa maam nga xam ni moo toog di sëriñ Touba di Mamadou Bachir nga sarse ab oto def ci ay nag def ci macaroni def ci diwlin def ci vermicelle lépp loo xam ne ci àddina bu ñuy def sant gii sa maam ju baax te noonu bu yëg seen nañ sant suñu borom Abdou Aziz sa sët bi indi na ko sëriñ bi nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal nii mu koy defee nag bu màggal ñëwee kenn ku ne xam na ne Ali Ndiaye ko jur sëñ Babacar la toppal waaye def ne maam maaram kenn la kon màggal ak sa maam gi bu ñëwee yàlla suñu borom dimbali ma fekke sa maam Serigne Mountakha Bassirou ma man koo gis danaa fexe ba kenn du ma ci man kenn du ma cëpp ko ci oto camion bi sarse ko ci ay nag ak i teranga dane bu sëñ bi jëlee li mu moom li ci des damay wër njabootam gi ak njabootu maam Serigne Touba ak cheikh yi kenn ku ci nekk ma santale Serigne bi yàlla moom nee na yow yaay santale maam Serigne Touba yàlla waaye moom yow lay santale yàlla suñu borom na nga ko ñaanal mu gudd fan ñaanal ko usine yi mu bëgg a ubbi bëgg cee liggéeyal yàlla lépp yàlla suñu borom sottal ko lii nga xam ne mooy ibil sadoor yi nga ñaan ci yoroon nga ko yàlla suñu borom barkeel ko barke ñun ñëpp nag kenn ku ne na wax ci xolam ne Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér li nga naal yàlla na ko yàggale Mbàkke Abdou Aziz li nga ma waxoon ëpp na lii Cheikh Diane sama dooma ngi nii doomi Alaaji Cheikh Samb ma daa ñëw tiib ak Daaru Salaam jël fekk jërëjëf Mbàkke jërëjëf Serigne Khadim Serigne Mbàkke bi na kàddu bu baax a baax jërëjëf Serigne Abdou Aziz Serigne bi dafa wax ne mi ngi sant bu baax di la xam ne tey ji am na mbégte lool ko defee ren nga ànd ak say xarit say wëllëre ak say rak ngeen ñëw ci kanamam ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bii ndax sa liggéey bi rafet na lool kenn ku ne xam na ne comme islam bi bépp nii nga koy jëfee Touba noonu nga koy jëfee fépp kon nag loolu mu ngi lekk sant di sa taxawaay di la ñaanal suñu borom kàttanal la may la fan gudd ak wér ba nga gën a ma nekk ci liggéey mu ngi la koy ñaanal baax a baax kon na ñëpp tàll seen loxo bismillah nee na bi muy ñëw dem na ci Serigne Babacar Sy Mansour yégal ko ne moo ngi ñëw ci yow sëñ Mountakha mu bég ci lool yóbbante ne ko ne dina la yónnee ab délégation bu ñëw ci yow incha allah ajjuma siyaar si la ñëw fi incha allah jërëjëf
Mbacke yàlla nga fi yàgg ñaanal ko bu baax moom ñi ma àndal Mbacke yàlla nga fi yàgg te wér. amiin sama baay Alaaji Mansour may ñu sëñ baa ngi ñaan may ñu bismillah ñu tàllal sëriñ baa ngi ñaan ñu teewlu ñaan kenn ku ci nekk la mu bëgg mu fas ko waxkat la ma doon kenn rek mën a wax. ndam waaye tey amati nga ndam Serigne Mountakha nee na bég na ci yow te mbégteem Serigne Touba mooy mbégteem Baye Alé Ndiaye Baye mon ami Bada délégation bi nga àndal Cheikh Abdoulaye Sy Talami jërëjëf Ndiaye Aziz Alé Aziz bég nañu lool nañ leen may interview di vie ñu dem ah. ana gars yi na gars yi Mass kaay nii na gars yi ñu ana Baye ñaa ana Baye neel ñi Mohamed ñëwul ana Mass ñëwul waaye bàyyi ma waaw def ma dara ay kàttan la ñu Omar kay taxaw nii Omar taxawal nii yàgg nga am ndam de waaye tey amati nga ndam ñu déglu ba interview saa pare ayca asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal tey ñoo ngi fii ci dëkkub Serigne Touba bi dëkk bu tedd bi ànd fekk Abdou Aziz Aly Ndiaye doomi góor gi Aly Ndiaye surtout mi jigéen bi tey mu ñëw fii seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha di Serigne Touba mu sotti mbokk yi tey Abdou Aziz nga ñëw fii tey fekk bi Serigne Touba fekk Serigne Touba Serigne Mountakha bi nga ñëwee Aziz tey ba dëkk bi dëkkub Serigne Touba bi lan nga yëg waaw alhamdulilah di sant yàlla bu baax a baax dañuy mbooloo mi di ko commencé di suñu sama xarit suñu papa xarit ñu ngi leen di nuyu bu baax am mbégte nag bu baax di ñëwaat Touba ñu gën a kontaan ci ñëwaat Touba ba mooy ñu def ñu koy def ñu dem dëkk Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour